Dakar Instant, chaîne d'actualité sénégalaise qui vous donne l'information à tout instant. Abonnez-vous sur YouTube, afin d'être les premiers au courant des tout dernières nouveautés en vidéo. Page Facebook Dakar Instant. salaamaaleykum mbokk internet yi Dakar Instant mbégte ak bànneex di leen dalalaat fii ci seen émission dal jàmm di émission bi nga xamante ni ci la ñuy dalal tàggat yonent bi ñi nga xam ne ñooy woy ci diine ji moo xam murit bi tijaan bi laayeen bi wala kum ci mënti doon dal jàmm tey ñu ñëw fii ci APEX ginnaaw raay di fi dalal suñu mbokkum taalibe koo xam ni kenn dootu ko présenté muy yëngu ci wàllum sikar te ku ne sikar ne Baye Fall te ku ne Baye Fall ni waa kër Cheikh Ibra nu dalal fii sëñ Moustapha ni ñuy def dañ koy bàyyi mu nuyoog mbokk internet yi ñuy seetaan moo xam dañuy nuyoog ñun ci sikar wala madda sëñ Moustapha siyaar nan la lay delloo siyaar dañuy nuyu góor yàlla yi rek doole Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall Lamp la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah ñu nuyu mbokk taalibe yëpp doole Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima jërë ngeen jëf. jërëjëf sëñ Moussa loolu am na solo loolu nga tijjee muy baatu kalimatu xaq la ilaha illallah kan mooy Moustapha. waaw Moustapha Diémé moom jëmm ju xeebu la dëkk ginnaaw raay di taalibe Cheikh Modou Falilou Fall ibn Serigne Assane Madi Ball waaw sunu buntu nag ci moom mooy Cheikh Modou Falilou Fall waaye di yaakaar maam Cheikh Ibrahima Fall jàmbaari góor ñi waaw. jërëjëf présentation boobu am na solo ni mu ko waxee am na solo te it am na njëriñ sëñ Moustapha nga nekk ci wàllum sikar te sikar si léegi niñ koy waxee ñenn ñi ñu ngi sikar ngir yàlla ñii ñu ngi sikar ngir tur ñii ñu ngi sikar ngir alal sëñ Fallou naka lay dundee Moustapha naka lay dundee sikar. waaw ñun niñ koy dundee moom comme ni ñuy dundee comme bu kenn ku ci nekk rek ndax yow dafa am loo xam ne nii da nga koy bëgg di ko dund ñun nag yàlla dogal na dañ ko bëgg di ko dund du pour comme mooñ si dugal du pour succès mooñ si dugal dañoo nekk tout tànk di ko dund ba fi ñuy agsi nii fii xam nga sëriñ bi tamit soñu ñu ci utul ñu ci ay tegtal ñu ciy jaar ba tey fi ñuy agsi nii daal waaw. noonu am na solo. gannaaw ni nga ko waxee noonu sëriñ bi teg leen ci ba ngeen agsi fi ngeen agsi. mën nañ xam Moustapha kañ la dugg ci sikar kañ la tàmbalee sikar. waaw bi ñu tàmbalee sikar nag yàgg na mais 95 dañu formé suñu groupe. groupe bi nu mu tudd. xelu Dóora xelu. ndeysaan. man 95 ak léegi yàgg na yàggul. yàgg na Moustapha lan ak lan la dundagum ci sikar. waaw dund nañ ci lu neex dund nañ ci lu metti waaw dund nañ ci lu neex dund nañ ci lu metti comme lan mën nga leeral ko gars yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan. waaw liñ ciy dund moom saay su ne rek kenn ku ci nekk xam na ne maanaam nit ki dina la woo te du la jox cër bi nga moom waaw nit ki dina la woo xam yaay kan xam nga kon yooyu yëpp xam nga day nekk lu neex nekk lu naqari ndax maanaam tey bu fekkee ne nit ki da nga ko déplacé mu déplacé wu am na nu muy demee boo si deful xaalis doo ko jàppee ni nga ko war a jàppee xam nga te ñun sëriñ bi dañoo digal ne bu ñu fayeeku waaye ku ñu woo nañu jox suñu déplacement ñu dem xam nga waaye nag nit ki lay woo moom mooy xam yaay kan ba boo ñëwee mu jox la cër bi nga moom waaw. waaw loolu am na solo nit ki lay woo moo lay jox cër bi nga moom ndax nit ku ne li ñuy wax xaalis jëndul doomu aadama waaye yëg-yëg mooy jënd doomu aadama loolu am na solo ba tey damay ñëwaat ci yow ci wàllum sikar si Moustapha yan jaar-jaar la am ci sikar.
yan jaar-jaar yi muy fi ma jaar bëri na ndax Daaru Bayre lañ ko tàmbalee. di dëkk Serigne Modou Aminta Fall nekk ba ginnaaw Touba. xam nga foofu lañ tàmbalee yàlla dogal ñu ko fay dund bu ñu vacances tamit dañuy ñëw ci dongo yi nekk ak ñoom di dund tur yàlla yu ba ñëwaat soowu nekkaat sunu koñ di ko defantu di ko sikarantu tey ba fi ñu agsi nii ba yàlla dogal ñu am fi kuréel sunu jëriñ du Boubacar Diop kuréelu tout tànk yàlla dogal kuréel boobu di dund ñuy def ay cant ba mu yàgg amaana daayira bi doxatul mais terewul ñun suñu liggéey mi ngi continuer comme que maanaam ñi ci doon jàpp ba tey ñi ngi ciy jàpp ñu kon ne daal ne pourquoi mënuñu def concert boo xam ne dañ ko njëkk a def ginnaaw raay lañ ko tàmbalee ñu def ko fa mu jàll ñu génne suñu album bi si toppaat ñu defaat ko ginnaaw raay suñu deuxième album bi ñu koy génnee dañoo def cinéma awa def entrée plus CD noonu la ñu defee suñu deuxième album ku dugg ñu jox la album bi ku jënd ticket am album ku jënd ticket am album ba yàlla dogal ñu def ko cinéma 3 ans xajatu fa ñu yóbbu ko Sorano daaw pour def ko fa daaw mooy suñu première édition ren mooy suñu deuxième édition Sorano. Moustapha bu ma la déggee kon Moustapha jot naa génne ay album ñaata album la Moustapha génne ko. ñun fi ñu toll nii ñu ngi si suñu 4e album xanaa. waaw ak ay madda yoo xam ne nii dañ koy def nii rek sànni ko mu dem. waaw sans ñu génne ko. mën nañ xam album bu ci ne ñaata titre lay am. waaw album bu njëkk bi mën nañu wax ne am na presque am na 9 titres suñu premier album suñu deuxième album am na 8 titres suñu troisième album am na 4 titres. waaw. ni ma la déggee comme ni nga ko waxee 4 album. te ku ne album xam ne caaxaan defu ko. waaw. ku ne album xam ne du ay fo moo koy def. Moustapha ñan la àndal ci album yi nga xam ne tourné na ko. ñan la ci àndal ba liggéey boobu ba tey mun taxaw ci 4e album. waaw loolu moom ànduñu si kenn lu dul jëm yu xew yi rek ñu àndal nii ñi nga gis nii ñoom lañ ciy àndal. waaw bu ñu liggéeyee dara daal ba nga xam ne sentir nañ ko xaaruñu kenn ku ñuy teg loxo pour ñu jàppale ñu xam nga parce que dañ nekkul ci yoon kenn du la mën a yóbbaale. faa nga ne ci yoon tegu ci rek lépp lu la ci dab la ci moo tax ñun xaaruñu kenn ci lenn lépp lu ñu war a def dañuy jóg sol suñu dàll jël suñu koom ñu def ko ci li ñu am ak li ñu amul li ci des ñu ciy daw ba keroog suñu borom dañu may li ñu bëgg ci loolu. ndeysaan jërëjëf ba tey Moustapha damay ñëwaat ci ñi nga àndal ndax niñ koy faral di waxee ànduk ndaw daa doy waar. waaw te bu ñu xoolee ay ndaw dong ñoo fi daje. waaw naka ngeen mën a àndee mën a am benn déggoo bi. waaw lan mooy seen secret. waaw sunu secret moom secret la lu nga xam ne ni maanaam li ci des mooy li ci njëkk mooy muñalante parce que ànd boo gis rek xam nga dina am jàppal diw. waaw mais li ci jiitu mooy muñalante jéggalante te yàlla tax xam nga dégloonte kenn ku nekk jox sa morom cër xam nga yaakaar naa ne loolu moo ñu boole ba tey jii lu mu métti bu ñu waxoon ba dañuy jóg tamit dinañu xam bu baax li ñuy wax dinañ xam fi ñu yem ba nga xam ne kenn du gis boppam ci lenn ku ci gis tamit rusuñu wàccee suñu bopp ne la jéggal ma waaw noonu rek la demee waaw. loolu am na solo ni mu ko waxee it am na solo ndax ay ndaw bu ñuy ànd moo xam ndaw la wala mag faaw kenn tane morom ma. feneen fi may ñëw mooy Moustapha diggante mag sikarkat yi ak tàggkat yonent bi nii ci dëkk bi naka la demee. waaw sama diggante ak ñoom duma lim mais ñoom ñëpp jàmm lañ seex ak man jàmm laa seex ak ñoom baas bu ñu dajee dinaa leen jox cër bi ñu moom ñu delloo ma li ma moom waaw ba bañ fay jógee jàmm rek mooy am saay su ne. Moustapha est-ce que mën nañoo xaar Moustapha def duo ak ñenn ci sikarkat yi def duo ak ñenn ci waykatu diine yi nga xam ne ñu ci yéen moom xam xaadir bi moo xam laayeen bi moo xam tijaan bi est-ce que Moustapha pare na pour def duo ak ñooñu ñëpp. loolu pare naa ko waaw pare naa ko ak ku mënti doon ci àdduna bi sikarkat bu mu mën a doon pare naa pour def ak moom duo te amaana sax lii bu jàllee dinañ ci liggéey ñun sunu morceau boo xam ne dinañu xool ñi ñu ci sentir ñu woo leen ñu liggéey ak ñoom ci loolu waaw. ndeysaan kon ñoo ko déggandoo Moustapha nopp na ngir liggéeyandoo ak ñëpp moo xam waykat tàggat yonent bi koo mënti doon moo xam sikarkat bu mu mënti doon Moustapha man damaa baaxoo sikarkat bu ma toogal ndax noonu damaa xaw a sob gars yi dañ naan sikar yomb na waaye da cee am boo xamante ni boo mënul sikar dëgg doo ko def
maam magum Baye Fall moo ko mës a laaj ma ne ko boobu ban si kër la ma boobu mooy Sam Fall. boobu laa gën a mën Moustapha dañuy bàyyi Moustapha may ñu tuuti Sam Fall. Sam Fall bi brut bi. la ilaha illallah waay suru maam Sey Njaay borom baax la ilaha illallah la ilaha illallah waay suru maam Sey Njaay borom baax la ilaha illallah Fall waaw suru maam Sey Njaay borom baax la ilaha illallah la ilaha illallah Ibra Fall suru maam Sey Njaay ci Yàlla la ilaha bur Yàlla la ilaha illallah ci Yàlla la ilaha illallah bur Yàlla la ilaha illallah bur Yàlla la ilaha illallah Fall xam naa ni may def damay bàyyi mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan Moustapha mu ngi nii toog di waajal bis bu rëy bis bu màgg naan leen ku yéex ñàkk. ni mu ko waxee 17h. kon Baye Fall bi woote na ko ñëpp wuy si di jaajëfal képp koo xamante ne jàpp nga ci liggéey bi sunuy caméraman sunuy technicien ñëpp di jaajëfal sama tailleur bi nga xam ne moo ma solal muy Njurul Couture Ousmane Thiam numéro am di 77 950 59 27 77 809 44 33 nekk ca Liberté 5 di jaajëfal ñëpp di leen bëggee di leen jox dig daje ci beneen émission di bàyyi Moustapha mu tàggatoo ak mbooloo mi jaageen jëf. waa adduna bi waa Sénégal waa diaspora bi yéen ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla jàmm ak salaam di leen wax ne Moustapha Diémé ñëwati na ñu ngi waajalaat sunu bis bi nga xam ne nii ñu ngi koy defee fële ci Sorano di bisu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babou Mouridina nekk le 14 juin dëppook àjjuma di waxtu wi di tàkkusaan incha allahu rabbi ñu war a jàkkaarloo ak yéen ci sant maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babou Mouridina kon niñ ko doon defee ak yéen ñu ngi ciy woo képp kullu bàyyiwuñ kenn adduna bi yëpp ñu ngi leen di woo Habib Dieye président ASET nga xam ne nii ay chauffeur lañ ak ay receveur yu am jom nekk ay jàmbaar ne suñu ginnaaw lépp lu ñu ne ñu nesi barke maam Cheikh Fall di leen wax ne bis baa ngi noonu seen bis la incha allah muy Habib Dieye président ASET kon ñu ngi leen di woo ci bis bi di xam ne seen bis la kon niñ ko waxee woon bàyyiwuñu kenn kullu du ma lim ndax su ma limee damay juum bàyyiwuñ kenn kullu kilifa tamit képp kuy wax ne yaa ngi bëggee Cheikh Ibrahima Fall rek wala nga bokk ci ak njabootam ñu ngi la ciy woo ci doole Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall Lamp di ñaanal Soxna Khady Fall moom it mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Modou Fall Fall Baye Fall yow la ni bëggee Baye Fall Mouridou la Baye Fall Rijaalu la Baye Fall Modou Fall Baye Fall yow la ni bëggee Baye Fall Fall borom Madina Khadimu la Baye Fall yaa leen moom borom Madina Khadimu la Baye Fall yaa leen moom Baye Fall Fall waaw Khadimu la Baye Fall yaa leen moom borom Madina Khadimu la Baye Fall yaa leen moom boo seetee ci lim ñu jële Baye Fall ci jëf ju baax Baye Fall Modou Fall Fall Baye Fall yow la ni bëgge Baye Fall Mouridou la Baye Fall Rijaalu la Baye Fall Modou Fall Fall Baye Fall yow la ni sago Baye Fall Mouridou la Baye Fall Rijaalu la Baye Fall Modou Fall Fall yow la ni bëgge Baye Fall Fall borom Madina Khadimu la Baye Fall yaa leen moom Khadimu la Baye Fall yaa leen moom Baye Fall borom Madina
Facebook Dakar Instant, téléphone 00 221 33 898 53 09 77 506 85 74 78 123 86 56. Adresse email dakarinstant@gmail.com.